da ngeen a xool bi Macky Sall di doog a falu en 2011 Macky bokk na 2012 ndax Macky bokk na ci li ko fal en réalité loolu ñu wax les émeutes de l'énergie maanaam jamono yooyu le plan tàkkal tàkkul Sénégalais yi insatisfaits yu génn ci mbedd mi la ci xew ñun ñëpp gis nañu ko waaye nag malheureusement jamono yooyee pétrole dafa nekkan ci situation bu xaw a catastrophique maanaam monde bi da doon vivre des pénuries énergétiques sans précédent baril pétrole bi jamono bay jar $120 Macky daal di falu yàlla mi dara tëwul américains yi daal di découvrir loolu ñu wax les combustibles de schiste nga xam ne pétrole bi dem na ba $40 la doon jar maanaam 3 fois moins daanaka boo xoolee sax jamono yooyu ñu may la pétrole Macky ñëw am condition contexte énergétique bu favorable moom la ñuy wax les planificateurs énergétiques jamono yooyu ñu ko doon tuddee l'âge d'or de l'énergie mooy maanaam dégg nga ma Macky au lieu que mu ñëw def les réformes structurelles profondes surtout ci secteur énergie bi ci question planification yi et cetera ak yeneen question réforme yi ci aju yëpp Macky deful loolu Macky dafa ñëw loolu ñuy wax la gestion de la rareté loolu la Macky def c'est-à-dire problème énergie bi nga xam ne gouvernement bi moom lu ko waral mu saafara ko Macky da koo jël transféré ko consommateurs yi jaare ko fan jaare ko ci woyefal ndaxte woyefal bu Macky ñëwee gëmloo Sénégalais ni leen lii mooy régler suñu problème en réalité da koo jafeel ndax woyefal moom la ñuy wax les systèmes auto-iletage volontaire anglais bi di ko wax self-sliding fii ci Brésil ñu di ko wax auto-ileamento volontario maanaam li muy firi ci mbirum planification énergétique mooy yow consommateur bi yow pexe nañu ba léegi yow yaay couper sa bopp ndax bu njëkkan nit ñi dañoo foogan ni pour nit ñi bañ a pour nga décourager consommation bi da nga koy yéegal prix bi ba ca kaw la preuve mooy tey Sénégal bokk na ci réew yi gën a cher le courant ci sunu sous-région boobu la bañ demee ba gis ni loolu doyul effectivement dañoo ñëw le plan B mooy lan mooy nga jël woyefal pexe ba consommateurs yi ñoom ñooy couper seen bopp pexe ba tey jii nii bu fekkee ne amoo énergie bu doy boobu fournir Sénégalais yi ci woyefal nga koy jaar moo tax ñaare bis bu ne nga xëy Sénégalais di ñaxtu fu sama kilowatt heure yi jaar fu sama kilowatt heure yi jaar loolu en réalité nit ñi foog a woyefal c'est totalement le contraire parce que woyefal état bi Macky Sall mi ko indi moom lay arrangé su boobaa nit ñi duñu génn di ñaxtu ndax léegi ku ci nekk coupé nga sa bopp amutoo courant léegi cette fausse sensation de contrôle de l'électricité loolu la ñuy Macky Sall indil mbirum affaire réforme yeeg contrat yeeg sabotage bi ci am yooyu yëpp président Ousmane Sonko bis bu ne mu wax ñu ko beneen bi itam kenn wérantewul ni tey boo demee Sénégal le secteur de l'électricité par exemple ñun on a les mains liées ndaxte dañu ni lépp loo war a def ci sous-secteur électricité te defoo ko ñaare bu fekkee ne da ngaa koo def avec erreur wala nga war koo def te defoo ko